xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida moo nu ko war a dàqal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaare di leen nuyu nuyoo bi gën a sedd ci islaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waccaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi ursida tey nag ñu bëgg a ñëw fas yéenee tënk rek lenn ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ak cim jàngaleem ci liggéeyam ci génnam ak moom fan la jóge d'abord waaye nag ci tënk gu limu rek ndaxte moom day koo xam ne moom neexul xam ndax dafa wax ci ay bindam xaaban maqaami an siwal baaxil karim wa annani abdun xadimun laa yarim nafaani minal wala baaxil xadim xala moom bi anni abdul xadim moom neexul xam te yàlla ci boppam moo ko génne ci mbindeef yi ñun daal leen lañ xam muy moom jaamu bi yàlla la liggéeykatu yonent la alayhi salaatu wasalaam waaye nag tey danañ jéem a tënk nag lenn ci jaar-jaaram lenn ci histoire am ak itam moom mooy kan d'abord moom Sëriñ Tuubaa nag boo ko bëggee jàngale wala nga bëgg a tënk lenn ci histoire am danga koy tàmbalee ci Maam Haram Mbàkke mi nga xamante ne bii ni moo fi nekkoon ci jamonoom nekk boroom xam-xam bu mag a mag di àttekat itam waaye jaar ci ay jànguwaay yu kawe ndaxte Maam Haram moom moo demoon ci daara Sëriñ Masamba Caam fekkoon fa ki ñuy wax mooy sëñ Mandumbe nga xam ne tey moo sant ci Kokki yor daara yi Kokki ak Malamin Sarr nekkoon ay ñoo xam ne ay ñoom ñoo fa nekkoon di jàngandoo Maam Haram nag ba mu fa nekkee di jàng dafa nekkoon ku nangoon a sonn ci daara ji waaye ku nangoon a sonn ngir ay moroomi taalibeem waaye ku nangoon a sonnal sëriñ bi di Sëriñ Masamba Caam nekkoon itam ku mën a jàng ku géeje woon ci fànni xam-xam yu baree bari lu jiitu muy jóge ci daara yi Masamba Caam ba mu fay jóge nag sonn gi mu sonnoon ci daara ji tax Sëriñ Masamba ne pënd bi nag wuree na fii nii ma nga wuti Mbàkke maanaam barke bi topp na ki nga xam ne mooy Maam Haram lu mu yàgg-yàgg barke dana ko wutal si moom ak njabootam foofu la lépp doore kon bi mu jógee foofu nag dem daal di sanc ab dëkkam ki nga xam ne mooy Malamin Sarr itam daal di sanc ab dëkkam moom itam léegi nag bi ñu sancee seeni dëkk kenn ku ne wéyal sam njàngale di yaatal diine islaam ci kaw loolu sax Malamin Sarr moom amoon na tuuti jafe-jafe ak Damel Amari Ngoone ndax Damel Amari Ngoone ki nga xam ne mooy Malamin Sarr dafa demoon jege ko lool sax ci ab dëkkam bi muy nekk Damel daal di bëri mbooloo lool nag loolu nag dem ba arrangéwul buur bi mu ne kii de moo ma ëpp sax bës ëpp ma bayre nit ñi moom lañ gën a xam kii nag bu ma ko bàyyee nii dana mujj ne mel ne nekkatuma buur lenay maanaam dama koy génnee dëkk bi wala ma ray ko rek benn yoon far mu jël option bi gën a bon muy teg ay pexe ba ray ko ni mu ko rayee nag mooy dafa yónni ndawam mu dem ci daara mel ne day jàng dem ba xaw a min sëriñ bi fekk ko mu tëdd rek mu rendi ko loolu nag waraloon sëriñi daara yi ci jamono yooyu noonu ñu organisé wu woon ngir daal di mën a xeex ak ki nga xam ne moo di Damel Amari Ngoone loolu nag waxoon nañ ko ki nga xam ne moo di Maam Haram mais biñ ko waxee dana leen lii du jihaat li ngeen di def nii du jihaat mais ñu tooñ la nga mer di fayu rekk la ca man ay xeexo ak fayantoo man yooyu nekkuma ci bu doon nag jihaat fi sabilillah dinaa bokk waaye comme que ñoom dañ doon xeex moom moo tax Maam Haram bokkul woon ñoom ñu dem ñu ne dañuy xeex ak Damel Amari Ngoone ca booba ceddo yi ñoo leen dàq xeex ñoo leen ëpp doole ñu daal leen di gañe ñenn ñi ñu ray leen ñenn ñi ñu jàpp leen sax ay jàpp xew-xew boobu nag bi mu jàllee bañ teg ci lu tolloog ay at ak tuuti Maam Haram nag daal di jógee dëkkam ne day dem nag jaale ji Malamin Sarr bi mu demee nag jaale ji ko ba pare dana day seeti Damel Amari Ngoone fekk itam Damel Amari Ngoone bëgg koo gis lool mais booba sëriñi daal yi dañ nekkoon yow doo dem ndaxte boo demee Damel Amari Ngoone ku soxal la ca ku bañ jàngale la ku bañ itam ay sëriñ la dalay sàkkal pexe comme ni mu defoon Malamin Sarr biñ ko waxee lool nag mu ne leen déedéet man dinaa dem
ndaxte de bëgg naa koo gis ndax soxla naa ko, beneen bi itam kilifa la. ñu wax mu ne day dem. bi mu demee nag daal di gis demee Amari Ngoone siyaare ko, daal di nuyonteeg moom, joxante ay wàccuwaay. mu ne ko nag tey dama ñëw siyaare si la, seet si la, nuyu si la, waaye nag di la wax ñi nga jàppoon ay jaam ci xare bi nga doon def ci sa digganteeg sëriñu daara yi nga bàyyi leen, ndax da ngeen doon xeex rek waaye nekku leen woon ñoo xamante ni da ngeen a nekkoon ci bataille la guerre. bu doon guerre man nga leen a jàpp jaam, mais lii xeex la woon rek ci ay fayanto, kon am nga amoo droit di leen jàpp di leen téye. bàyyi leen ñu dem, ñi nga ci jàpp jaam nga bàyyi leen, ñi ngi leen tëj ñu ngi bàyyi leen. mu ne ko dinaa ko def ngir sa jëmb ji, ngir yow, ndax yow damaa fasante yow kóllëre yàgg, man itam la woon ak sa ay waajur. daal ciy kontaan lool ci li maam Maharam ñëwoon ci moom. daal di sàkku nag mu boole ko kenn ci doomam yi. maam Maharam ne ko moom sax la njëkk a sàkku pour mu nekk fa di ko àtteel ak yooyu noonu, ak di ko dimbali ci mbiri diine. maam Maharam ne ko man nag duma am jot pour nekk fii ak yow, te itam jege ay buur man du samay mbir, mais mën naa laa boole kenn ci sama doom yi. mu ne ko kon boole maag Ibrahima. mu ne ko déedéet, Ibrahima moom moo may jàppale, mooy sama bras droit. ci la ne ko léegi xoolal kenn ko ma boole rek. mu tànn kenn ci doomam yi boole koog moom, mu nekk ci dëkkam boobu di ko àtteel. mais loolu moom beneen histoire. gannaaw ci loolu maam Maharam moom nag boo xoolee sax Alaaji Maalik foofu la bokk ak Sëriñ Tuubaa, ndax yaa ngi dégg Sëriñ Musaa Ka naan Mawdaa di Bamba, Bamba di Mawdo, ku leen di féewale xamoo looy wedd. ngir mati Mbàkke moom Maharam mooy nday Usmaan, bàyyi Mawdo maa ko xam. nga gis ne kon maam Maharam foofu la maam Mor Anta Sali jógee, ginnaaw bi maam Balla Aysa ñëwee. léegi nag maam Mor Anta Sali foofu la ñëwee. maam Mor Anta Sali nag moom mooy waajuru Sëriñ Tuubaa. moom itam ci jamono moo doon xaadeem, moo doon àtte waa dëkkam yépp, moom moo doon àtte waa tundam yépp, fu mas a dem moo fay àtte, moo fa raw. xaadi loolu lay firi, xaadi maam Mor Anta Sali. moom itam am na ku ñaan Masamba Anta Ceebu, moom moo ko jàngal. mu dem ba am niveau bu kawe kawe ci fànni xam-xam yépp nag, lu jiitu muy ber daara di jàngale. daanaka ku mas a jàngaloon doon nag moo raw moom, ca jamono moo ci gënoon a bëgg xam-xam. léegi nag moom bi mu demee ba sanc daara nag, maam Mor Anta Sali ci tënk rek, daaraam kàngam bu ne di fa génne muy jàngale, yooyu itam wérdu xaadiriya di ko wérdu. moom ak ku mel ni sëriñ Masoo bi ñoom ay maam Xaadima Jaxate Kala, boobu wérdu xaadir daanaka amoon na doole lool ci réew mi, ak wérdu Tijaan, ndax wérdu xaadir booy xool moo njëkk wérdu Tijaan Sénégal moom. léegi nag bi muy jàngale di jàngale ba yàlla dogal bis mu xamanteeg soxna jaara, fekk ñu koy may. soxna jaara ñëw di kujje. nan la doon kujjee? day soxna su sell nag, moo tax ñu koy tuddee maam jaaratullaahi, ndax maam jaara du turam moom Mariama lañ ko tuddee, soxna Mariama yaayu Xiisa. yàlla doon wax ci alxuraan isxaalatil malaykatu yaa Mariama inna allaha safeeki wa tahariki wa safeeki ala nisaa il alamin. kon nag yàlla mi ngi wax ci alxuraan ci sourate Ali Imran di wax ne ki nga xam ne moo di Mariama di yaayu Xiisa, moom la yàlla tànn moo gën ci jigéen ñi, moo ci gën a sell ci jigéen ñi àdduna yépp. moom yaay Xiisa bi nga xamante ne bi ni guddul fan, ca moo ñu indiloon yonent yàlla Xiisa bi nga xam ne nit la ak ruux. kooku nag lañ tuddee ki nga xam ne moo di soxna Mariama di yaayu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo war a ñëw jamono ngir xeetli waa àdduna bi yépp. waaye li nga xamante ne bi ni moo ci topp gannaaw ñëw soxna jaara ak naka la ñëwee, loolu nag xam naa ci épisode yi di ñëwaat moom lañ leen di indil. bu ngeen ñu toppee rek incha allah ñu yaatal lan mooy jaar-jaaru Sëriñ Tuubaa ak fan la jógee. dinañ ko ñëw ba lan moo waral màggal gi incha allahu rabbi, waaye nag loolu ci yeneen épisode yi di ñëwaat la. xam naa fi la ñuy wàccee kàddu gi di leen ñaanal jàmm, di leen wax itam ci lu yàggatul dara ñu indil leen li ci topp. jërë ngeen jëf.